Are you happy? That's what I don't like. I know, that's right. He said that will be interesting. Karim. But yes, a crack would do something. The coast is the same. The coast starts here up to wherever you want it to stop. Why didn't you do that? I think now I'm happy I came. When we were at the office discussing about it, I was tired.
Ibrahima nak moy gëna ki su tu su gisé ki na la tudé su gisé bière Ibrahima dina dé dina dé lolou moy problème am ba Ibrahima néna dafa tout na pas eu ko ñëndo na ki do fa ki di ko ñëw e femme de war mu na li dama fa fa ci gëñu kaani bi mo ngi ni sama ci gëñu ba ci gëñu ñëw kay yépp xajoo ci assiette bi mo raf wa damay xex dé wa